lislaam muy jàmmi yàlla yërmandeem barkeem yàlla na ko yàlla wàccee ci àdduna bi yépp def ko ci réew yi ñu wër waaye defal ñu ko fii Sénégal waaye def ko tey ci gox bii nga xam ni fi la ñu ñëw muy Médina waaye defal ko ki nga xam ni moo organiser lu rëy lii defal ko yéen ñi nga xam ni yéen lañ fi fekk ak biñ fi toogee ñiñ fi fekk oustaz Makhtar Sarr miñ fi fekk mu jàngal ñu loo xam ni buñ demee dinañ nafar macha allah ñu ngi leen di ziyaar Saïd ñu ngi lay yéegal sa yéeguwaay di la ñaanal taxawaay bii nga xam ni yaa ngi ko taxaw ci société bi te muy baax tey baaxalaate yàlla na nga ci sax yàlla na la borom bi jàppale lii moo nekkoon mihnatul anbiya ñi yàlla yónni woon ñu wàcc ci kaw suuf li oustaz Makhtar Sarr di def loolu lañ doon def li oustaz Saïd di def loolu lañ doon def ñi nga xam ne ñoo ko doon jàppale mooy yéen ñi toog nga xam ne fu ñu wootee ngeen wuyu si kon yéen ñëpp ñu ngi leen di ziyaar di leen ñaanal jàmm ju baree ak tawféex yàlla na leen ko yàlla defal ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax yéen ñëpp jox nañ leen suñu loxoy xol bu ñu ko tegee ci loxoy soppe bi Maam Faatu defe naa ni ñëpp rek dinañ ci jot kon ñu ngi leen di wàccee seen wàccuwaay nuyu Seyda Naabo ñu ngi koy seen mi ngi nee toog ci ginnaaw ñu ngi koy ziyaar moom tamit bu baax a baax gis nañ fi waa rajo Dunia monsieur Logique ma nga nee toog ay takk ay veeram yu ñuul moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaara nuyu Souleymane mi nga xam ni macha allah bàyyi ay këram bàyyi itteem fu ñu jëm rek mu accompagner ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaar Oustaz Makhtar Souare waaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax sunu nijaay ñu ngi koy bàyyi xel di ko ziyaar bu baax a baax Oustaz Makhtar tomb waxtaan bii ñuy waxtaane Saïd Diallo ne nañ ko waxtaane muy as-sabru ala al bala ku baax ki ñu ngi lay ziyaar ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax jërëjëf ñu ngi lay ziyaar Chouaïbou Diop mu baax mi bëgg baax Chouaïbou Diop ak a baax macha allah Chouaïbou ñu ngi lay nuyu li ma la wax keroog baat bi yàlla na ko yàlla gën a nàmm macha allah say kàddu dafa am solo koo defal publicité mu kontaan ndax ñàkk ki ñaan gi nga xam ne daf ciy feeñ macha allah ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax a baax di la ñaanal jàmm ak tawfiix ak yokkute saa su ne ci lépp nag jazakallahu xayran Makhtar li ñuy waxtaane mooy as-sabru alal balaa ku fi toog rek am nga ci wàll tey mooy muñ nattu yi muñ jafe-jafe yi ku fi amul jafe-jafe na yëkkati loxoom ma xool Maam Faatu am nga jafe-jafe Ami Njaay ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax di nuyu sama yaay ab sami fi jóge léegi defe naa ni amul ku yàlla bind ku dul ne am nga ay natt yoo xam ni yàlla teg na ko ci sa kaw benn nga feeñal ko ba ñëpp yëg ko te bu boobaa day mel ni sa ngëm dafay waaj a rekkeeku wala nga muñ ba bokk ci gaañ yi nga xam ni yàlla daf leen a taggoon ndax ni ñu sàlloo woon li nga xam ni moom mooy muñ ku nekk xam na ni àdduna yàlla daf ko bind yàlla dafa bind doomu aadama utal ko ñaari xaaju dund la yàlla utal doomu aadama xaaj bu njëkk bi mooy bi ñu nekk fii ci àdduna di fi dundandi nekkandi fi bii nag ku nekk na yëg ni mooy daarul imtixaani wal balwa wal masaibi wal awjaa'i bii ñu nekk muy àdduna bii soxna Jamila ñu ngi lay ziar bu baax a baax àdduna bii ñu nekk kërug mettit la neel benn kërug tiis la neel ñaar kërug naqar la neel ñett kërug mettit la neel ñeent waaye kër la goo xam ni fala budda min al masaibi wal balwa munta ñàkk ngay dund ay musiba lekk-lekk ak ay balaa yàlla moo ko bindee noonu tabaraka allazi bi yadihi al mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala yàlla moo tagg boppam tey boo toogee di tagg sa bopp da ngay ridicule nit ñi dañ naan est-ce que kii wér na am ñoo xam ne danga leen di soof ci saase ndax dañ naan kii fu mu toll day yëkkati boppam moo tax daa am loo xam ne yàlla rek la jikk moo tax mu tagg boppam tabaaraka allazi bi yadihi al mulk
ki nga xam ni ci loxoom bu sell bi la téye nguuram gi téye nguuru keneen ku dul moom moom mi nga xam ni moom moo bind dee mu nekk nattu bind dund mu nekk nattu ngir xam ci ñun kan ci ñun moo gën a wommat boppam jëme ci moom ak kan ci ñun moo gën a rafet ay jëf kon àdduna yàlla daf ñu fee indi pour nattu ñu xale bi day def examen amul léeg-léeg mu jaral ko lu nekk mais nit ku nekk na yëg ni dafa nekk ci examen mu yëg ak mu ñàkk yëg Cheikh Ba nit ku nekk na yëg ni dafa nekk ci examen fii ci àdduna résultat yi ëllëg la koy jëlee yowmal qiyaama mu am beneen dund nag boo xam ni boobu mooy dund gi muy al axira muy dund gu mujj gi nga xam ni foofu la dund neexe ndax fii comme niñ ko waxee laqad xalaqnal insaana fii kabad yàlla dafa bind doomu aadama ci coono mais soo ñimee affronté coono yi jël sa bopp jox sa boroom jaamu ko ni nga ko war a jaamoo lépp luy coono nga muñ ko te yàlla tax ëllëg boo faatoo da ngay fàtte ni mus ngaa am coono moo tax borom bi subhanahu wa taala gaaw dànkaafu doomu aadama dànkaafu samata du dànkaafu la olof di wax mooy wax ko boppam rek Oustaz Omar Sow ñu ngi lay ziyaar alif laam miim ahasiba nnaasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibiin yàlla nee na ndax da ngeen yaakaar ne du mu leen di bind indi leen fii ci kaw suuf te du ngeen am benn souci du ngeen am benn problème du ngeen am benn naqar kenn du leen wax lu leen naqari ci seen der kenn du leen def dara lu leen métti léeg-léeg doo ñàkk li nga doon am léeg-léeg ki nga bëggoon sax mu wax la wax yu doy waar léeg-léeg fa nga doon yaakaar sa robinet doon fa ubbee ci wàllu wërsëg mu tëj da ngeen yaakaar ne da ngeen di dund rek ci àdduna te du ngeen am dara lu leen métti manta nekk laa yumkin c'est impossible xam ngeen lu tax mu ne ñi fi jiitu woon te baax lool ñi fi jiitu woon te bon lool yàlla tegal na leen ay nattu ba xool muy examen bi kan ci ñoom ñoo dëggal seen bopp ci balaa ja nga xam ne tontu woon nañ ko ca kaw ne yàlla bu ñëwee dinañ la jaamu loo ñu teg dinañ ko tegoo ak ñi nga xam ne biñ ñëwee piix mi upp leen dañoo fàtte daal di woy nit digganteem ak boroomam la njëkk a wor moo tax ku la wor bul coow bul mer léeg-léeg nga gis koo xam ni day jëflanteeg nit diw daf maa wor di ko jooy est-ce que yow waroo sa digganteeg sa borom te bàyyiwuloo ci xel ñaata yoon la yàlla sant julli ci waxtu wa te defuloo ko ñaata yoon nga mën a génne def ci yoonu yàlla te defuloo ko ñaata yoon nga mën a taxawaay boo xam ne dina defar diggante te defuloo ko ñaata yoon nga mën a dimbali sa mbokku jullit sa mbokku nit te defuloo ko yàlla nee na dama leen indi fii ci àdduna pour nattu leen xool kan ci yéen moo gën a rafet ay jëf waaye xam ci yéen ñi nga xam ni dañoo dëggal seen bopp léeg nga gis ay mbër yu bare bu ñuy waxante bu ñuy signé ay signature yooyu signé contrat lañ koy wax da nga gis ko naan damay dëggal sama bopp mais jullit est-ce que mi ngi dëggal boppam ci àdduna est-ce que yaa ngi dëggal sa diggante ak sa borom bam la nee ndax su ma la wàccee di nga ma jaamu da nga ni ko waaw est-ce que bi nga ñëwee yaa ngi ci yàlla dafa tas ni ñuy jaamoo yàlla bu njëkk bi ci boppam yeneen yi mu def ko ci nit ñi yi mu moom mooy yi nga xam ne farata la sa diggante yow ak moom julli kenn moomu ko koo koy defal du yàlla bu la yàlla nee génneel sarax nga saraxe koo koy jox du nit nga di ñu ngi lay ziar bu baax a baax baal leen ma def sam baat bi dama amoon angime baat bi ba léegi daal day xaw me ni luy can mais alhamdulillah waaw moo tax yonent bi jàngal ñu sallallahu alayhi wa sallam ne
jàngal ñu ñi am ay musiba ak ay balaa ëllëg yowmal qiyaama ñi ko amul woon dañ leen di ñee. fii boo gisee ku yàlla jël ay bëtam looy njëkk a wax ndeysaan da nga koy yërëm. nga gis ku yàlla teg ay nattu yu metti ndeysaan da nga koy yërëm. nga gis koo xam ni tolof tolof sir tolof tolof lu mu génn rek dem ca la ca des nga yërëm. ëllëg yowmal xiyaam day nekk vice versa. ñoom ñoo lay xool ëllëg yowmal xiyaam di la yërëm mooy ñi yàlla tegoon ay nattu. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam inna allaha yajma'u ahla albalaa'i yawma alqiyama taxta shajaratin tusamma shajarati albalwa wa yaqulu lahum wa izzati wa jalali mablaytukum li hawaani dunya mablaytukum li hawaanikum alayya innama abtalaytukum li hawaani dunya hatta anna ahla albalaa'i yatamannawna an kana albalaa'u mudaa'ifa wa hatta anna ahla alaafiya yatamannawna an kaanu min ahli albalaa. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yowmal xiyaam yàlla dafay dajale ñi amoon ay nattu te muñoon ko. foo mu leer de ñi amoon ay nattu condition bi mooy te muñoon ko. fi leen yàlla di dajale faama jànqa mooy ci benn suufu garab boo xam ni dañ koy tuddee garabu nangu muñ nattu te yàlla rek tax ci àdduna. noonu la garab ga tudd. garab gi mi ngi tudd nangoo muñ nattu, nangoo dékku li la yàlla di teg ci ay musiba. garab gi noonu la tudd. yàlla saxal ko fa ñi amoon ay musiba ak ay balaa ñoom la ko defal. mu ne bu ko defee ñoom ñi amoon ay balaa ci àdduna am na koo xam ne ba mu juddoo ba tey wérul. am na koo xam ne amul sensu jëkkër te dafa baax lool nekk jigéen. am na koo xam ne góor la amul sensu soxna daa baax lool mais soxna su mu am rek ndeysaan. am na koo xam ne liggéey bu mu dugal loxoom ñaari fan ñett rek mu yàqu. am na koo xam ne lu mu yaakaar mu tas. am na koo xam ne ci ay mashaqaat rek lay dund ay coono ci la nekk. am na koo xam ne nattu njaboot la am njabootam ñoo ko të mu baax lool seetlu lool ba dañ koy yàqal ba dañ naan gisoo leen ko bu fi jógee di waaraate te gisu leen jabaram gisu leen ay doomam. am koo xam ne dëkkandoo la ko yàlla nattoo dëkkandoo bu safaanu. am koo xam ne patron bu safaanu la ko yàlla nattoo te fa lay gañ payam. yooyu yëpp ay nattu la di. am koo xam ne bopp bi seddul mukk chaque jour bopp buy metti fu ne yóbbu nañ ko fa faji ko. am koo xam ne biir buy metti fu ne lu ne dépensé nañ ko ci xaalis. am koo xam ne dañ naan cardiaque la amee dafa am cardiaque. am koo xam ni cancer la amee ndeysaan. gis nga ñooñu yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam muñ googu loolu leen yàlla tegoon ñu muñ ko te yàlla tax. am ñoo xam ne nattu nguur lañu am. Sénégal amuñu nattu nguur a Sénégal amuñu nattu nguur. doy na waar. ku liggéey ku commencé liggéey itam ñu ne na fi jóge te fekk yeggale ko itam xaw ma kañ nga yeggale. amuñu patience des fois doy na waar. Oustaz Maxtaar nee na ñooy digaluñ dul def en tout cas ëllëg yowmal xiyaama ñi yàlla tegoon ay nattu ñu muñ ko. dañ leen di defar benn garab goo xam ne fa la leen yàlla toogal ñoom seen bopp dañuy mébét yàlla lim leen tegoon ci ay nattu mu yokku ko ndax lañ jot ci ay xéewal te duggaguñu aljana de.